Assalamualaikum mbokk yi ñu baaxoo seetaan seen YouTube ak xam-xam ci émission bi ñu tuddee Mujibaatu Ramadan fi sahri Ramadan warte fi koor yi nga xam ne dañuy war ci biir weeru koor ñu di ci ànd ak yéen tay nag di bisub juróom-ñeenteel bi xam ne dañ cee war a xam ne ñi ngi jege fukk te bu fekkente ne ñoo ngi jege fukk yi am na loo xam ne war nañu koo tegtal li ci ëpp solo mooy ñu gën a dolli jaamu yàlla yi ak taxawaay bi gën a jéema yokk sabr bi mooy muñ gi di taxawe guddi gi ñu daal koy taxawal bu baax a baax di jàng alxuraan gi di ñaan suñ boroom ngir mu mën ñoo jotale ci laylatul xadri bu ko defee suñ boroom daan ñuy jox koor gu baax koor gu gën bari timit luñ ci def ixtikaaf li nga xam ne mooy ixtikaaf ak li nga xam ne mooy inqitaa lil ibaada bu ko defee loolu nag ñu daal koy jagleel di ko defee ji ci jàkka ja insha allahu rabbi kon loolu mooy bisub juróom-ñeenteel bi li nga xam ne dina ci war ñu waajal ci fukkeel bi di ko ci fàttaliku tey gën a yokk muñ gi gën a yokk tamit li nga xam ne mooy jaamu yàlla yi muy taxawaay bi ak njàngum Qur'an mi yi des nag dinañ def ay bayaan yu leer bu duggee ci guddi ci bisu fukkeel bi ndax defe naa fadailu Ramadan fi asri ayaamil awwal kenn ku nekk xam na ko bu ko defee dinañ ki def ay tabyinaat yu gën a leer subaa insha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.